merci beaucoup tey mu nekk une journée assez très importante sax muy journée boo xam ne journée de l'unité la la COJER nag du département organisé ko tous les responsables daal teew tey les honorables également les conseillers communaux et départementaux mais également les coordonnateurs de communes et du département ñëpp teew nañu assisté li xam ni moom la xale yi taxawal. ñu nekk ci moment bu am solo muy moment boo xam ni il faut vraiment s'unir autour de l'essentiel et je pense que actuellement pour ñu réussir loolu yu mel ni rek moo la boole lu mel ne ay ndogu lu mel ne ay waxtaan yooyu day taxal ay diggante kon li xale yi def tey lu am solo la COJER du département ñu ngi leen di remercier di leen féliciter di wax rek nous avons compris le message et ku wax xam démb xam bërk démb xam ni li tax ñoom jafe-jafe yëpp ñàkk ànd la léegi nag bu ñu yàlla demee ba ñu mën a bokk benn table du ndogu sant yàlla la xëy na ci biir ndogu loolu yàlla dina indi malaaka yërmande mu gën noo jàppale ci liñ bëgg mooy ñu mën a nekk ñu ñëpp benn donc tey mu nekk une journée de communion une journée boo xam ne vraiment c'est dédié à tout le département de Pikine et que les jeunes ont réussi quand même quelque chose qui est important c'est de réunir tout le monde autour de l'essentiel. Comme ni ko sànq honorable waxee c'est important et que bu ñu bëggee gagner élection yi il faut que nous soyons majoritaires et pour être majoritaire il faut avoir beaucoup plus d'électeurs par rapport aux adversaires Kër Massar nag ñëpp xam na ni am na lu des lu ñu war a remonter xam na ni am na lu ñu ëppalee léegi lan loo ëppalee nag pour ñu mën ko dindi il faut que ñu mën a inscrire massivement sur les listes te li mu wax sànq am na gis nañu yu bëri bëri ay carte d'identité yu bëri yoo xam ñooñu danoo toog war a voter xamuñu donc ñu ngi demander à tous nos militants à tous les responsables ñu sensibiliser suñuy militants ñu dem retirer seen carte d'identité ba pare dem inscrire mën a voter pour ñu mën a am une majorité. Le président Macky Sall nag def na li mu war a def pour Kër Massar en érigeant Kër Massar 46e département loolu rek dafa nekk loo xam ne lu am solo la moom nag moo aaye c'est-à-dire que élection yi di ñëw élection am la dootul élection kenn oto yi danoo gaare woon ku ne di pousse oto mais léegi benn oto rek la ñuy pousse ñun ñëpp mënul boole gaare suñu oto yéeg ci benn oto pousse ko am naa yaakaar ni oto boobu dina raw kon maa ngi ci sant ñëpp di gërëm ñëpp di remercier les responsables du département remercier honorable député Moussa Mbengue sànq ci clartéem ci par rapport à son discours remercier aussi la COJER bi xam ne da koo taxawal bëgg rek ñëpp ànd benn nekk benn ñu sant leen gërëm les femmes vraiment au niveau de Kër Massar Sud au niveau de tout le département les femmes sont mobilisées la jeunesse les responsables man jàpp naa ni avec ce rythme là buñ ci nekkee rek jëm 25 février 2024 am naa yaakaar ni département de Kër Massar dina delluwaat ci loxo yi mu war a nekk loxo yi xam mooy loxo yoon mooy loxo Benno Bokk Yaakaar yàlla mën na ko yàlla def. ginnaaw bi leen COJER invité tey ngeen ñëw nekkoon ay responsables yoo xam ne ku wax la coalition bi wala APR fii ci département bi xam ne mënu leen cee génnee yéenay doon tête à tête sax léegi est-ce que pare ngeen pour wuyu si COJER ci appel bi ngir bàyyi lépp loo xam ne nii lu doon ñaaw la seen diggante pour ngeen mën a renverser situation bi. waaw xam nga ñun la COJER est une structure du parti bi moo woote. COJER bu organisé tey képp ku mënti organisé COJER bu organisé ñu ñëpp dañuy ñëw parce que quand le parti organise nag les acteurs du parti répondent favorablement à l'appel kon loolu ñu woote ñun dañ ciy ànd ak ñoom ndax ñun jàpp nañ ni ñun dañoo war a ànd nekk benn jàpp nañ ànd benn nekk benn boobu mooy tax ñu mu am résultat final te boo xoolee quand c'est important à chaque fois que c'est important nous sommes toujours ensemble kon loolu il faut ñu gëm ko nañ gëm ni les échéances à venir dañ ko réussir COJER nag li mu def la war a def ay ndaw lañu waaye nekkul ndaw yu xaajale dañoo nekk ndaw yu boole ay ndaw nag bu ñuy boole dañ leen di sant gërëm leen loolu moo tax tey kenn desul ci Kër Massar tout le département est fortement représenté et loolu mën na tax nag ñu am xel mu dal jëm na fan jëm yàlla nañu ci yàlla may ndam